ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi yóbbalu bi dañuy ñëw ci asamu ibtilaain maanaam balaa yi wala bokk na ci balaa yi gën a màgg mooy nit ki nekk ab tooñkat ba noppi mu gis ci boppam nag dañ koo tooñ an takuna saaliman wa tara nafsaka masluman wala wa tara nafsuka masluman maanaam moom aji tooñ la ba noppi gis ne nag dañ koo tooñ kon loolu musiba la yow yaa ngi nekk kuy tooñ di teg nit ñi lu jaaduwut ak di leen lor ci wax ak ci jëf te fu ñu waxee nga ni man kat dañ maa tooñ. beneen bi ci des mooy an takuna fajiran wa tara nafsuka taqiyan maanaam nga xool sa bopp xam ne ab kàccoor nga ba pare daal di gis sa bopp nag yow ku ragal yàlla nga an takuna fajiran wa tara nafsuka taqiyan maanaam nga nekk ab kàccoor ba noppi nag jël sa bopp nag def ko ku ragal yàlla. beneen bi ci des ngay lekk lu araam ba noppi nga gis nga daal di jàppe sa bopp ne yow kuy sàmm nga maanaam kuy sàmm nga mooy koo xam ne kuy lekk lu lew nga. beneen bi ci des mooy ngay lor nit ñi ba noppi te fu ñu waxee nga ne damaa yërëm nit ñi an tuhsa annaasa wa tara nasuka rahiman maanaam yaa ngi lor nit ñi ba noppi nag di woote ne da nga leen a yërëm. beneen bi ci des mooy nga nekk kuy négligé ci sa wàllu liggéey sa jaamu yàlla boo dee jàng boo dee jaamu yàlla lépp da nga koo négligé ba noppi nag nga daan ni gis ci sa bopp ne yow ku farlu nga. beneen bi ci des mooy koo séqal kóllëre nga war ko ba noppi gis ne yow nag kuy sàmm kóllëre nga mu ne yii nag bu dajee ci yow da ngaa war a xoolaat sa bopp maanaam nit ki nekk ab tooñkat ba pare jàpp ne képp ku mu joteel kookaa ko tooñ fekk moom ab tooñkat la. beneen bi ci des mu jàppe boppam ku ragal yàlla fekk ab kàccoor la. beneen bi ci des mu jàpp ne moom lu muy lekk lu leew la fekk lu araam rek lay lekk. beneen bi ci des mooy muy lor nit ñi ba noppi jàpp ne dafa yërëm nit ñi. beneen bi ci des mooy nekkul ku farlu ci wàllu njàngam ci wàllu liggéeyam lépp day négligé ba noppi jàppe ne moom ku farlu la. beneen bi ci des mooy kum séqal kólle la wor la ba noppi jàppe boppam nag ku wóor la nga xam ne day ware ba noppi boo waxee nag te mu njëkk ne moom lañu wor. mu ni yii nag ku mu nekk ci yow loolu dafa bokk ci li gën a màgg ci ay balaa lu gën a màgg ci ay natt mu ne kon na nga xoolaat sa bopp. mu ni maanaam amul solo yow li nga gis sa bopp fa laysal muhim kayfa tara nafsaka maanaam yow ni nga jàppe sa bopp loolu amul solo ana lan moo am solo mooy ni la yàlla jàppe yow nga jàpp ne ku yërëm nit ñi nga jàpp ne ku ragal yàlla nga jàpp ne ku farlu nga jàpp ne ku wóor nga déedéet maanaam li nga xam ne mooy yitte maanaam yow sa jëmm naka la ko yàlla gisee maanaam yow bul siisi sa bopp waaye na nga jàpp yow ni la yàlla jàppe rek loolu mooy li am solo te loolu nag mooy nga xool ndigali sunu borom yi def ko li ki des nga bàyyi ko sunu borom te ngay bañ di sellal sa bopp. alxuraan da koo tere falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa yàlla moo gën a xam ki ragal yàlla kon yow bul jàpp ne yow rek naan man damaa ragal yàlla déedéet wala yow ni nga bëggee àtte sa bopp waaye da ngay xool ni nga xamee ni la yàlla gisee wala ni la yàlla nar a àtte ëllëg loolu moo am solo waaye nit ki nu mu gisee boppam loolu amul solo waaye li am solo mooy ni ko yàlla gisee
kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.